laaj bi mujj ci guddi gi ndeem soob na yàlla. laaj bi day junj ne am na ay sëy yu nax saay ndax àndandoo bu ëppal ci diine. léegi nees di def ba dàqal ngëm-ngëm gu ëpp. geneen jafe-jafe ngi noonu. mbir mi lii la. dinaa leen ci wax ab sew dégg ngeen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ko gën a bëgg yàlla. te su ngeen gëstoo ni mu daan dundee ak ay soxnaam di ngeen ne xanaa déet kay di ngeen am mbetteelu rëy. niiral mas nañu ko laaj ci biir mbooloo fu ñëpp di daje lan nga gën a bëgg. xalaamatal laaj bi mi ngi mel ni ñu laaj kenn ci suñu kilifa yu mag yi jamono ju muy waxtaan kan nga gën a bëgg. mu tontu leen ne Aysa sama soxna. fii wanewu fi woon mbëggeel ci ak nëbb kese. dafa fesal cofeel gi mu am ci soxnaam ci kanamu mbooloo mi yépp. mu ne Aysa àndandoo bi ki laaj bi ni ko loolu lu baax la waaye ci góor ñi laa wax ndax jàppoon na ni turam la yonent bi di tudd. yonent bi ni ko baayam maanaam Abu Bakr baayu Aysa. kon fii li ngeen di seetlu mooy suy tudd Abu Bakr sax ci soxna Aysa lay sukkandiku ba ci ni mu koy woowee du jaar mukk ci tur wi danaan baayu Aysa. teg ci ni mu nekkee woon ak ay soxnaam su ko gisee muy naan ci ndab day xool fi mu tegoon tuñ yi mu teg fa ay tuñam moomit. ku daan wone cofeel la te bari na ay niiral yeneen yu ni mel yu ñu xam. xalaat yi leen di tënk ba ngeen ëppal ci diine ji ba sax mënu leen a wane cofeel day waral ak jaxasoo. maa ngi tuub ci kàddu yi de waaye da ngeen a réer. te réereewu leen yàlla kese. te sax nag ñàkk wane cofeel ci mbindeef yi du màndargab diine. mën naa nekk sax xol bu dëgër. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa gis nit kooku ci ak rëyam muy wanewu naan ñii ñépp samay doom lañu te mësuma ci foon kenn baama taf ko ci sama dënn. bu muy wax loolu ci kanamu nit ñi dafa yaakaaroon ne nit dëgg la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu ma ci man bu dee yàlla moo dindi yërmande ci sa xol. ndax naan la ngeen wax ji maanaam su dee ndimbal ak yërmande daa deñ ci sa xol bi lan laa man ci yow. ñàkk wane cofeel du màndargaab ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a bëgg yàlla fuuf te moo gënoon a mën feeñal cofeel ci nit ñi.